président. l'incassable benn. noo def. ça va. naka campagne bi. ça va campagne bi neex na. naka coono bi ak heure ndogu bi nii. non mais on gère quoi. ah gars yi moom gis nga sécurité moom. gis nga ñu ngi xëccoon ndogu bi jamono jii nii. non mais ñoom dañoo sonn vraiment. nga caravane moom bu la nit ñu bëri toppee foog sécurité bi liggéey quoi. waaw loolu la de. bu sa caravane yooyee nag moom. mais am na benn ba nga waxee ne ba tey da ngay def sa déclaration de patrimoine am na benn candidat Amadou Ba moom nee na moom déposé na OFNAC ba pare lan nga koy wax. non xam nga loolu moom rasu la rek. article 37 constitution Sénégal. mooy ndeyu charte réew mi. dafa wax ne le président de la République nouvellement élu day def déclaration de patrimoine mu teg ci naan conseil constitutionnel da koy rendre public. kon déclaration de patrimoine boobu elle est destinée au public. parce que moo tax conseil constitutionnel am obligation rendre ko public. bokkut ak déclaration de patrimoine booy def OFNAC boo xamante ne kenn du ko mos a gis tant que amoo problème. boo amee problème sax kenn du ko mos a gis parce que c'est une déclaration de patrimoine confidentielle. lii solos def déclaration de patrimoine laata ñu lay fal dama trouvé que c'est malsain que tey nga am ñu fal la parce que wóolu nañu la jàpp nañu ko sa loxo set la nga toog ba jamono jot ñu fal la nit ñi mënatul la dara nga dem ne 20 milliards laa am fekk na yow ñëpp xam nañu ne fi nga jaar bu doon yow sa loxo yi set nañ waruloo mën a am 20 milliards. man su ma doon def noonu su ma defee sama déclaration patrimoine Sénégalais nañ xam ndax laale naa ci alalu réew wala laale moo ci. Amadou Ba nag ñi nga xamante ne moom lu ne def na ko biir impôt bu ñuy def conférence de presse janvier 2016 pour di ko ne na bàyyi alal réew muy saax-saaxee ci suñu liggéey boobu on a évalué woon nañu perte gi ci à 50 milliards yoo xamante ne daf ko jox ay entreprises yoo xamante ne fraude fiscale la ñu leen jàppe woon nga yaakaar ne loolu daf ko def pour les beaux yeux de ces entreprises là ñëpp xam nañu ne am na fu ñu mën a jaar moom xëy na moom en tout cas lu ñu mën a njort la loolu nag bu ko jéemu leer na wax Sénégalais yi sama alal ñii la toll lu mu fii nag ñi nga xamante ne ils ont la prétention jiite réew mi te mën a bëgg a prévaloir d'une honnêteté et d'une probité ñoom dañu war a nekk dans une maison de verre wax ne lii laa am ñëpp xam ne li ñu am nii nangoo gën a seen at li ñu def ci liggéey ndax fonctionnaire bu la ne milliard laa yore te fekk ne moom fonction ay emploi fonction publique nag la mos a yore kooku xam ne alal réew moom def na ci nag su du noonu léegi nag si bu amul lenn lu muy nëg na wane lu mu yore de toute façon bu fekkee ne moom am na confiance bu mu koy waxee ne que dañ koy fal buñ ko falee dina ko def après kon bu mu xaar après parce que dafa nekk un élément d'appréciation population sénégalaise pour ñu mën a dem avant ñu dem vote ji war ñu voté par rendre compte que ne ndekete ku ñu voté kat ak sàcc bu mag la loolu ñun suñu responsable en tant que candidat surtout ñoo xamante ne laale nañu ci ay fonction ak emploi bi ñu def ko mais mënoo bëgg a jiite réew nee leen dénk leen budget bu toll ni 7 milliards jox leen ma seen pétrole ak seen gaz ma géré ko ba pare bëgguloo wax fi nga jaar ak réew mi ci li nga jot a yor ak li ñu la dentoon surtout ku doon liggéey ci affaire xaalis donc kay rasu bi doy na. doy na kay ne ko na ñeme mbir mi rek. waaw na ko ñeme de. waaw waaw. loolu la de. jeex na. merci beaucoup.